dal leen ak jàmm ci sunu chaîne ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga. ji nag ñi ngi leen di del histoire lëg ak bukki. fa am benn bés ci àll bi mi ngi tàng àll bu yaatu sax ñaari xarit nekk fa ñu ngi leen di wax lëg ak bukki. nag dafa tuuti moom gaaw muus mais bukki moom dafa rëy mais ni mu rëyee noonu la xel mi ndawee te moom fu ñu ko fekk dafay xiif rek. ñi ngi nekkoon nag ci benn àll boo xamante ni jege woon na torop fi waa dëkk bi nekk. foofu nag waa dëkk bi dañ fa daan bàyyi ay dugub mboq ak lii di géej gi. mais daf ci am at moo xam ne nag bekkoor moo amoon. seen leget yi daan def lekk amatul dara garab yi wow ko dem ba seen xob yi sax di wadd. mu am benn jour nag ci suba gi bukki yeewu xiif xamul nu muy def mu wër lekk wër ba sonn amul lu mu lekk ci la dem ci këru lëg taxaw foofu di ko yuuxu naan ko lëg ana nga foo nekk sama xarit bi génnal. lëg nag ci la génn ci paxam jàkkaarloo ak bukki ni ko bukki yaa ngi yuuxu rek lan la noppil nga wax ma lan moo xew. bukki ni ko lëg man moom tey moom dama xiif naa trop gëj naa lekk ñaari fan a ngi nii lekkuma. lëg si la taxaw di xalaat ba si yàgg ni ko bukki topp ma am naa benn plan. après si la ñaari xarit di ànd lëg ak bukki ñu dox tuuti rek fekk am na benn paa baykat bu yoroon foofu benn tool bi nag dem na ba ñor. comme lëg moom xam na bukki daa gàtt xel mu ni ko bukki déglu ma bu baax tey jii si guddi gi dañuy dugg ci tool bi lekk li ñuy lekk gaawantu dem suñu yoon balaa fajar di jot. tamit ni ko fexeel ba buñ la jàppee nag xamoo ma xaw ma la. bukki ni ko d'accord loolu du am kenn duñu jàpp. guddi gi ba mu jotee nag bukki ak lëg ànd ba ci tool bi dugg fa. bukki gis dugub bi rek commencé yuuxu naan dugub a ngi nii mais bukki rek ak ni mel moom gàtt na xel ak yooyu mais bukki dafay lekk ba fi mu taxaw sax moom mënatu fa bouger. bukki si la woo lëg ni ko lëg man mii dafa mel ni mënatuma dem de. lëg ni ko bukki teeloon naa la ko wax de. ni ko nag man maa ngi dem sama yoon bàyyi la fi bu la fi nit ñi fekkee nag buñ la jàppee waxal ni yow garab nga rek bu samp ci digg tool bi mais xamoo ma xaw ma la. ci suba gi nag ba paa bi moom tool bi ñëwee dafa gis tool bi rek jaaxle ni kan moo lekk sama dugub bi. si la xëcc ci benn bantam bu nekkoon foofu bukki commencé tiit di lox. paa bi ni ko yow la kan. bukki ni ko man de benn garab laa. paa bi ni ko garab guy wax loolu de maa ngi ko soogaa di gis. paa bi xëcc bant bi rek dóor ko ga. ba ka paa bi dóoree bukki commencé soox daw ba rëcc. mais bukki nag comme loolu metti na ko mu ni moom dafay fayu li ko lëg def. bukki bàyyi ba benn bis mu dem kër lëg fekk ko mu toog si benn wetu tàkk-tàkk di jaaru. bukki ni ko lëg yow da nga dem sa yoon bàyyi ma foofu tayle ma. lëg ni ko bukki man teeloon naa la wax booy lekkal tuuti boole ka ak di ko reetaan di ko mokke. mais bukki moom reetaanul amoon na benn plan bu mu teg pour fayu ci lëg. bukki si la ni lëg bëgg nga lem. lëg ni ko waaw bëgg naa lem kay. bukki ni ko bu fekkee bëgg nga lem kon nag topp ma ñu dem ma wan la fu lem am. ñoom ñaar ñuy dox di dox ci àll bi dox lu yàgg ba bukki gis benn guy gi nag daa am benn pax. bukki ni lëg fii nii laa la wax fii la lem bi nekk mais pour nga jot ci lem bi nag faaw nga dugg ba ci biir mën jot ci lem bi. lëg nag dañ ko mba yàkkamti dugg. ci la daw rek dugg ci biir paxu guy gi. mais ba mu duggee ba ci biir bukki dafa gaawantu rek wut xeer bu mag fatt turu bi. lëg commencé yooxu naan ko bukki yamb yi ñu ngi may màtt ko bukki dimbali ma nga dindi doj bi nga def fii ma génn yamb yi ñu ngi may rey. bukki kontaan commencé reetaan di bërëmu ci suuf naan ko lëg yow la kan xanaa du yow garab nga yow tamit kon. depuis bis boobu nag ba léegi ñi ngi wax ci dëkk bi naan lëg boobu la gëj a jege ay bukki si la naan nag naan àll bi
pour nga gañe bi léegi du doole moo tax ngay gañe mais faaw nga muus pour mën a gañe. mais ban demee ba ci kanam nag si la ñaari xarit yi commencé àndaat mais dafa am benn teen boo xamante ni dañ ko tere bu nekk si dëkk bi. un jour lëg ak bukki toog bukki jekk ba si yàgg rek commencé yoxu ni que lëg maa ngi dee ak mar. lëg ni que naanal ci taataa bu nekk foofu noonu bukki commencé si naan ba si yàgg ni que man lii neexuma ndox mu baax laa bëgg ndoxu teen laa bëgg naan. paa fii nga xamante ni mbott yi ñoo fi nekk naanuma fii yóbbu ma ci teen bi ma naan. mais naaj bi mi ngi tàng jër ñu toog ay fan ba tey mënuñu am ndox tawul deful dara même picc yi sax dem nañ ba jooyatuñu. mais bukki moom ba tey mi ngi wut ndox. lëg moom daa mujj gas ci benn taatu garab pour mu am fu mu mën a féexloo ndax tàngoor bi mu tàng rek te amuñu ndox. mais bukki moom ba léegi dafa bëgg lu ëpp loolu. bukki topp lëg rek naan nga lëg dama mar naan yóbbu ma ci teen bi ma naan. lëg ni ka am na benn teen bu fi nekk de waaye teen boobu moom gaynde gu mag gi nekk ci dëkk bi moom moo ko moom te moom daf koy tere. bukki nag di rëy-rëylu naan ka man gaynde lan la mën ci man mii. lëg ni ka yow doo mas a soppeeku nii rek nga mën xànju rek nga mën. bukki nag wut benn plan woom benn ngoon bukki jekk ba si yàgg rek génn xëcc lëg ni ka ñu ànd ñoom ñaar ñu dem ndekete bukki ci teenu gaynde gi la doon jëm. teen bi nag teen bu xóot la ñu wërale ko ak ay xeer def ci benn buum mu dem ba ci ndox mi. lëg moom comme daa muus moom mu taxaw fële bàyyi lëg mu wàcc. bukki di ko yooxu naan ka lëg ñëwal. lëg ni ko man moom naanuma bàyyi ma toog fii rek xaar la. bukki jekk ba si yàgg rek ni ko lëg xool ma tëb rek dugg ci teen bi mel ni bëy bu gis dugub. bukki di naan ba màndi mu jekk ba si yàgg rek dégg benn xiiru ndekete gaynde gi moo xiiru di ñëw. benn gaynde gu mag la nag benn bët bi moom du gis mi ngi yore bantam di dox di ñëw rek ni kan moo sañ a laal sama teen bi. bukki tiit bukki commencé yooxu lëg naan ko lëg xëcc ma gaaw ma génn. mais lëg moom mi ngi teey rek di xalaat. lëg moom mi ngi xalaat di xalaat nan la war a def. si la xool fi mu nekk rek gis fa benn siyo boo xamante ni benn sàmmkat moo ko fa bàyyi woon. si la yuuxu lëg si la yuuxu ni ko gaynde bukki naanul sa ndox mi de man mi maa duy sa ndox mi di ko wutal sama maam bi nga xamante ni daa feebar. gaynde gi si la taxaw ni ko léegi bukki bii nii sama biir teen bi nag. lëg ni ko lii de benn statue la mën maa ko defar laa ko defaree moom moo wow nii fekkee dafa yëngatu rek xamal ne ni ma ko defaree moo baaxul moo tax mu yëngatu. gaynde gi jaaxle xamul nan lay def mu ni ko lëg kon baax na léegi statue bii nii bàyyi ko fii nii mu paase fi guddi gi yëpp mu fanaan fii nii su yëngatoo rek ma xam ne du statue ma lekk ka après mu dem yoonam. ci suba gi nag fajar teel bukki génn si teen bi tiit ndax mi ngi ragal ni mu fa nekkee guddi gi yëpp bu yëngatu woon gaynde gi lekk ka mi ngi tiit nag. lëg mi ngi taxaw fee di ko xaar yore benn wi bukki ñëw lëg di ko tooñ naan ka ba nelaw nga bu baax rek statue. bukki commencé yuuxu sonn nag ni ko yow tamit nii nga ma defaat tey tamit danga ma piégé waat. lëg ni ko piégé wu ma la de yow moom yaa piégé sa bopp puisque depuis boobu ba léegi nag waa dëkk bi ku si gis teen rek sa xel si bukki lay dem. bukki tamit moom fu mu gisee teen dina xool fépp wër fépp ba xam du fa gis gaynde wala lëg buy doxantu foofu parce que bukki dafay bañ ku ko piégé bëggul dem naanaat ci dexu gaynde gi ba gaynde gi lekk ga. si la nag gaa yi naan ku bëgg jàpp lépp da ngay mujj doo am dara. te ñi nga xamante ni ñoom dañuy xalaat balaa ñuy def dara ñooñu moom lu si ëpp liñ bëgg daan ka am. lëg moom ci xeet googu la bokk moom balaa muy def dara day xalaat xool li muy def bu baax lan la ko mën a jural mu soogaa di ko def. mais bu dee bukki la moom biiram moo ko jiital moom lu mu xalaat rek lay def. li ko biir bi digal lay def maanaam moom du xalaat biir daal lay xalaatee. moom lekk moo ko sonal amul benn xalaat bu dul lu mu gis rek bëgg ko topp biiram.
loolu nag liñ si mën a jàngatee mooy na ñuy def lu mën te balaa ñuy def nan xalaat bu baax li ñuy def. sunu histoire tey foofu la yam ñi ngi lay ñaan nga abonné pour nga bañ a rate sunu beneen histoire bii di ñëw.